déglu ma wax la ci moom bëgg rek nga jariñu fa moom li nu moom gennuk moomee la fi am fi ma wax la yawan la jox naa la dëgg fabal bul jay sa bopp ak nax ku bëgg dëgg bu seeroo dëgg for ko te sax gis nga dafa am ci ko wàllu xel mu nujum nii dafa am ci loo xam ne ni kenn du ko wax ci rajo wala kon man duma ko wax ci rajo ndax am na ci tur yoo xam ne wala ay biddiw yoo xam ne nii boo ko cité ne biddiw sàngam ku ko gane jamono ci coono ngay dëkk wala ci sàkkoona ngay dëkk wala doo am mën naa tax kooko décoration wu waaye daal lu ci mënta am na ci jamono bu ci ne jamono bu ci ne kace gane jamono am nañu ay mbiram di méngoo ak loola kon kan ndekente loola moom xam ko baax na am na solo xam ko baax na am na solo te itam mën na laa jëriñ insha allah rabbi ci li nga xam ni moom ci ngay yëngatu ndax ba fekkoon ne da ngaa jóg ci waxtu wu leer di si ñaan yàlla mën naa barkeel mën na laa defal lu koy njort par rapport ak heure yi nga xam ne nii da ngaa jóg di ñaan anta biddiw ba leerul dafa dem sax ba ñaan koy ubbeeg ñaan ak toj liggéey ak ngir yasa dese benn bu ci ne dafa am heure yoo xam ne ne moo gën ca moom nga koy jëfandikoo ndeysaan xam naa bu ma doon tànn rek lenn ci heure yi du ma siti tur du ma siti biddiw waaye damay wax lenn ci heure yi ngir ñu mën ci xam soo delloo ci mbindam ku ñu wax Abu Mahsarif Fallikiyu moom day wax ne waxtu yii ñuy waaje wax day ku ci gane jamono sa bit mbir nii lay dëppoo dafa wax ne ku judd waxtu suba dana am ndam ci ay mbiram waxtu suba nii maanaam képp koo xam ne judd nga ci rek say mbir mën nga ci am ndam waaw ku judd waxtu suba ay mbiram dana ci am ndam te itam ku màgg ay mbir lay doon ku màgg ay mbir ku bëri alal itam lay doon ku juddu waxtu wi jant bi fenk ay mbiram ci sàkku lay doon maanaam waxtu wi daal moom day wut door a am ut daal lay def door a am su utul du am waaw fekk day sàkku rek door a am maanaam ut door a am du am dara lu dul da koo sàkk door ko am maanaam bala am dara il faut mu sonn door ko am ku gën a jamono waxtu yoor wërsëgam ci coono ak i jafe-jafe ak i xat-xat la koy amee allahu akbar ku juddu waxtu tisbaar moom day méngu ak waxtu maanaam danaa dàng ci kaw ku feeñ lay doon day nekk ku fis ci biir mbokkam waaye itam du ci yam dana nekk ku kawe ay martaba day kawe martaba lool insha allah bi mu ne ku juddu waxtu takkusaan ku amee kaaraange lay doon moom dana nekk di am kaaraange waaw kon ku am kaaraange lay doon ku gane jamono waxtu takkusaan ku am kaaraange lay doon insha allah rabbi waaye bu fekkoon ne day am kaaraange rek yem ci day neex waaye day amee kaaraange fan ci biir mbokkam la koy njëkk amee da am kaaraange ci biir mbokkam ci ay jege ñaarem ci la koy amee xanaa loolu rek dana dalal xel ba képp koo xam ne nii gane nga jamono waxtu wi su boobaa itam nga mën a bàyyi xel ci il lay wax waaw dana nekk ku fis te itam dana nekk ku am kaaraange ci biir mbokkam waaw am kaaraange ci sa biir mbokkam dafa neex lool waaw waaye itam dana nekk ku të maanaam lu ñuy wax të ku të la doon të googu ba léegi day tegtale kaaraange gi ma la wax léegi mu ne ku juddu waxtu timis
ku gaaw a mer lay doon seet am na loo ñoo xam ne boo waxee noo tudd sax ñu mer sawaay na nga def mu mer maay sawaay sëñ bi maa ngi lay ziar maay sab sëriñ man du sa sëriñ loo xam fa la ne classé ku baax na nga def maa ngi fi loo bëggoon daa am ko may seet gisuma ko de nekku fi de gisuma ko de nekku fi de gisuma ko de nekku fi rek lay doon cey xamul mu ngi ci biir xamul mu ngi ci biti ah kooku de xaw ma ko comme xamoo ko de xaw ma ko rek ku juddu waxtu takkusaan ku am kaaraange lay doon ci diggante ay mbokkam ku tëx lay doon ku juddu waxtu timis ku gaaw a mer lay doon waaw ku gaaw a mer lay doon waaye du yem ci gaaw a mer ga waaye day gaaw giif boole ci ni mu meree noonu lay géefee kon nga gis ne kii ay mbiram dafa méngoo ak rab ni mu manifesté woo waaw ay mbiram dafa méngoo ak rab ni mu manifesté woo ni muy gaaw a mer noonu lay gaaw a giif waaw ni muy gaaw a mer noonu lay gaaw a giif waaye ku bëri alal lay doon boole ci yàlla ku bëri alal lay doon ku juddu waxtu gaye ab tab lay doon ku feggu lay doon ku juddu waxtu gaye ab tab lay doon te dana nekk itam ku feggu waaw ku juddu ci guddi gi mujj waaw ku juddu ci guddi gi mujj maanaam mujjintale guddi gi ku amee ijaaba lay doon ku taxawee jaamu yàlla lay doon ku amee ijaaba te itam day am taxawaay boo xam ne ni day suy ci jaamu yàlla waxtu yii nag day mel ni sorewul ak waxtu yi nga xam ne nii moom la ñu nangu ñaan ndax doon naa la ju ñu waxtu yi ñu nangu ñaan waaye waxtu yi itam ba léegi da ci am solo lool ndax boo xamee ne heure tel la judd rek lii day am solo incha allah rabbi kon bu ñu sàgganee xam-xam nañ dolli war xam-xam nañ jëmbataat xam-xam nañ sooxataat xam-xam xam naa fi may daaneel rek mooy que ne màggal gaa ngi ñëw bis bu mag bi agsi na ba noppi nañ yaatalaat xool yi bu baax a baax a baax xam naa liñ naan nit ñi liñ ñuy wax ci yaatal xol yi bëri na waaye du doy yàlla xam na ne luñ ci wax doyul ndax am na si ñoo xam ne fii waxaloo leen duñ sentir nii sax nit a ngay wax ak ñoom am na ci yoo xam ne il faut ñu waxal leen ndax ñu xam bàyyi ci xel am na ñoo xam ne dañuy jëf-jëf yoo xam ne duñ ci bàyyi xel waaye boo teelee wax rek ñu def li ñuy wax xoddale ko kon gan ñaa ngi ñëw nañ leen bàyyi xel nañ leen gàttalu nañ leen teeral nañ leen taral nañ leen yaatal ci sunu alal gan gu ci bëgg siyaara ji na nga ko dimbale taxaw ko mu dem siyaara ji léegi-léegi nga dégg ko naan ko waa demal rek boo dugg ci sari boo wàcc sari sàngam nga yéeg wàccaat yéegaat sari sàngam dem wala oto sàngam gis nga doomu aadama suñ borom na ko bindi ak fàtte muy fàtte mën naa génn dem ñëw fàtte quartier bañ ko waxoon wala fa mu war a wàccee léegi nag bu fekkee yow mi mu woo sa téléphone daa fay bang ngay commencé na jafe-jafe yi commencé naa dekki kon loolu te war nañ ko bàyyi xel ndax léeg-léeg nit di génn kat ba muy génn ab téléphone am sarsi wut wala sarsi na waaye ma ngay topp WhatsApp ba di kaccal ba téléphone ba fay mu ne këcc nag tey ma am problème man na ñu ngi ma yónni ma ñëw taxaw fii rek wala ñu ngi ma yónni ma toog fii mu neex rek fàtte woon naa sax dañ maa yónni la ko waral mooy lan téléphone ba mu topp waaye am na si ñoo xam ne ni nag buñ nekk ci waruwaay daamaar yi seen téléphone la ñuy sëgg ba fàtte fa ñu war a wàcc léegi nag kooku bu fekkee ne gan la ci dëkk bi mën na andi yeneen jafe-jafe ci moom wala mu topp téléphone ba téléphone am fay ku koy woo ku ne du am fu mu ko jotee kon nañu fexe ba yaatalaat bu baax a baax da ngay bàyyi xel ne gan gi ñëw ci dëkk bi gën a ku tedd ki la yaakaar ñëpp am sans am gan màggal gi am na ñoo xam ne duñu am gan su ma ne dañu am gan nag mooy ku leen tegal ab saak toog fa ba màggal gi jàll am na gan ñoo xam ne turu gan lañ xam nga turu gan
maanaam ñëw teg seen saak dem magal gi jeex ñu ñëw nuyuwaat jël seen saak dem nga xam ne ñoom fu ñuy teg seen saak lañu bëgg. am na ñoo xam ne bu ñu yéenee ko teg seen saak ñëw nañ toog waxtaan dem bu xëy ñëwaat demaat ñëw dem par rapport ak ki nga xam ne ni moom waxtu wu ne mu ngi ci liggéey ba ndeysaan di korti rek kon mbokk yi xam naa fii lay taxawlu rek ba talaata incha allah bii danaa fi ñëwaat ci seen émission yóbbalu suba waaw ku ñu bëgg jot de xanaa bu jaaree ci 77 861 53 25 77 861 53 25 77 861 53 25 soo ñu woowee jotoo ñu itam mën ngaa woo sunu secrétaire ci 75 440 93 70 75 440 93 70 waaw 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 incha allah rabi ne allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 377 68 17 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndëm lool nee naa la ndoxum siti li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane nee na am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy jaratul kenn di déplacé wu fële ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM Soxna Warxa Fall 78 109 50 00 représentant Dakar Serigne El Hadji Diop nekk fële ca Yoff a Jàmmalaay numéro téléphone di 77 558 95 02 waaye itam Dakar fële ca Colobane ñu gën ko xam ci terminus ligne 60 bi am na ku ñuy wax Serigne Ndong numéro téléphone bi di 77 241 20 36 Bakel Serigne Djili Diop numéro téléphone bi 77 568 99 82 nee naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënta nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi waaye itam képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. jërë ngeen jëf. boutique yu Xelkom Xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelkom Xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala